asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum àdduna rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo KS TV booba tey di ko dooleel tey nag événement bu rëy bu mag comme ni ngeen ko xamee muy le 8 février di lancement wu chaîne boobu nga xamante ne yéen a ko moomal seen bopp ah di KS TV la jeunesse autrement ñoo ngi fii ci terrain basket bi nga xamante ne fa la nar a xewee rek le 8 comme ni ma leen ko waxee dina xumb dina dagante dina neex. dañoo def tey moom gis ngeen ma nii dañoo def suñu relax rek ànd ak groupe waa KS TV bi yëpp ñu ñëw rek ah pour xool ñoom nan la ñuy préparer fête bi ndaxte fête bi ñun rek moomuñu ko yéen a ko moom kon topp leen ma. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi naa def. naa ngi fi ça va. est-ce que xam nga chaîne boobu di KS TV. waaw tailleur boobu de xam nañ ko. xam nga ko bu baax. xam nañ ko bu baax. noo xam si KS TV. KS TV dañuy seetaan ay programme am. te et puis dañ koy gis ci internet beeg yooyu ñu ngi koy suivre moom. kon macha allah léegi tey KS TV di def lancement officiel bi le 8 incha allah loo ci xalaat. waaw loolu moom lu rafet la parce que géejawaay moom macha allah dafa war a am yu mel noonu parce que ñun fii géejawaay loolu la ñu am dañoo war a am gis suñu bopp ci lépp luy xew fii ci Ndakaaru parce que loolu moom programme moom dégg naa ko liir naa moom bandoo yu ñu taf moom. mais affaire bu nice la et puis tamit ñu ngi koy waajal incha allah. yow lan nga xalaat ne moom la ñu war a yokk ci bés bi. waa ci bés bi maanaam li ñu ci war a yokk bëri na su maanaam sensibiliser jeunes yi waa ci wàllum insécurité tamit bu am géejawaay amul sécurité na ci gars yi jàpp. parce que fii gis nga événement yu fi demee gis nga événement yu fi am waaw yooyu yu fi xew daal loolu mooy wax bi quoi war nañ ci mun a jàpp bu baax xam nga gën a jàppalewaat waa géejawaay loolu daal nañu am liñ ciy dolli tamit. kon RV bi le 8 la incha allah. waaw incha allah bu ragal dara ñun ñu ngi fi KS TV rek ci kanam gaan. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi na nga def. maa ngi fi. moo tudd. man Bamba. Bamba est-ce que xam nga chaîne bi di KS TV. waaw maa ngi koy dégg de. yaa ngi koy dégg bu baax. bu baax. tey le 8 février incha allah KS TV di def lancement officiel am fii ci Géejawaay chaîne bi nekk seen chaîne lan nga si xalaat. ñun de waa chaîne bi waa dañ koy rafetlu ndax waa maa ngi dégg si nit ñi waa ñu naan doomu maam Sam fii doomu Géejawaay waaw moo koy ubbi te loolu waa ñun dañ koy rafetlu waaw kii bu jekk la waa bu rafet waa pour ñun la waaw. noo koy waajalee. waaw bu naree yomb kañ waaye dañ koy annulé ba déwén kañ ma ne waaw bu naree yomb waaw dañ koy annulé ba déwén. RV bi la. waaw du yomb. incha allah gis nga de. ok kii sama frère la. waaw loolu am na ngeen def. ñoo ngi nii. yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. tey chaîne bi nga xamante ne mooy KS TV di def lancement am fii ci marché Sam fii di suñu gox nan ngeen koy waajalee yéen. waaw loolu moom xam nga ne dañ koy waajal bu baax a baax a baax parce que télé moom dañ naan ñun suñu télé la quoi parce que télé boo xamante ni actualité yi ñu amal importance surtout ñun jeunesse si Géejawaay kon boo leen bëggee ñëw fii bëgg a lancer fii seen télé ñun dañ siy taxaw te ñun koñ bi ñun gox bi yëpp pare nañ pour jàpp si le 8 incha allahu rabbi du yomb daal. du yomb yéen nan ngeen di waajalee le 8 bi. non ay surprise la duñ la ko mën wax léegi. dañuy bàyyi ba waa lii am affaire bi ay surprise yi amul fenn ay délégation yi amul fenn ñëppay ñëw waajal bis bi incha allah. chaîne bi lan nga xam ci chaîne. waaw chaîne bi li ma si gën a neex mooy ay actualités yi ngeen di wane yi nga xamante ne dina arrangé ndawu Géejawaay ak ndawu jeunesse bi looloo si ëpp solo moo tax chaîne leader la quoi waaw chaîne bi chaîne leader la moo fi ne. lool kon ne la jeunesse autrement. kese fii yéen a fi ne bu dul yéen keneen newu fi. ñu dem feneen ñu na si na nga def. maa ngi fi. ça va bien yow sama xarit nga de. bien sûr. xam nga chaîne bi di KS TV. waaw xam naa kay. xam nga ko bu baax. waaw bu baax sax. le 8 événement boobu nga xamante ne Sénégal njaay yëpp a ngi koy préparé rawatina ñun jeunesse su Géejawaay noo koy préparé. waaw incha allah le 8 incha allah ñu koy préparé. noo koy préparé doo war noo koy préparé bu baax sax bu baax sax. bu baax noonu rek. incha allah du yomb. mbaa di nga ñëw. incha allah rabi. xam nga ne télé bi seen télé la. bul wax dara dinañ teew incha allah. kon loolu yow noo tudd sax. Kumba Diouf la. Kumba Diouf. waaw kon ñu ngi lay xaar la jeunesse autrement. merci. kon ba tey ñu ngi noonu ci suñu événement bii nga xamante ne macha allah ñëpp a ngi koy waajal di le 8 février avec la jeunesse autrement voilà ñu ngi fi toog ak suñuy tonton wala suñuy mag macha allah yow noo tudd. Moustapha laa tudd. Moustapha. ci koñ bi nga dëkk. waaw fi laa dëkk. loo xalaat ci événement boobu nga xam ne waa KS ñu ngi koy waajal.
waaw loolu initiative bu baax la parce que tamit boo xoolee banlieue bi chaîne yi bëriwu fi waaw bu ko ñëw ba fii nag ngeen samp ko fi loolu ñun dañ ciy kontaan waaw. léegi yow lan nga gis ne mën nañ ko chaîne bi mën na ko apporter par rapport ak yeneen chaînes yi. actualité rek bu jaar yoon waaw loo xamante lu concret lay nekk bañ a inventé bañ a kii dara loolu rek. waaw bañ a yokk daal. bañ a yokk waaw li am rek nee lii la loolu. léegi yow nooy waajalee le 8 bi. non le 8 bi moom du yombul parce que loolu suñu jëf la waaw lii ngeen ñëw teg ko ci banlieue fii nga xam suñu gox fii loolu dañuy ñëw parce que ñun ñoo ko moom duñu xaar kenn woo ñu ci waaw ñoo ko moom dégg nga waaw. ah macha allah merci sëñ bi yow noo tudd. man maa ngi tudd Lamine. ah yaa ngi tudd. Lamine Touré. Lamine Touré Lamine Touré yaakaar naa dégg nga chaîne KS TV. KS TV bon da di seen boo xamante ne maa ngi koy door a gis di ko door a dégg tamit pour man initiative bu baax la ak tamit da di loo xamante ne lu baax la ci gox bi rawatina Guédiawaye banlieue bi waaw lu baax la lu rafet la d'après li ma gis man. macha allah kon noo koy waajalee. ñu ngi koy waajal xanaa teeru leen teeru bu rafet boo xamante ne tamit bon car macha allah Sénégal yëpp apprécié loolu la ñu bëgg en fait ngeen bégloo banlieue. waaw kon macha allah kon la jeunesse autrement. allez sama caméraman. aja jóg ayca dañuy dem laaj suñu maman macha allah ndaxte événement bi du xale yi kese mairie ci la ñu bokk. voilà maman nuyu naa la. fay naa la. maman noo tudd. ah Mariama Julde Ba. Mariama Julde Ba ah suñu mbokk pël la nag macha allah maman tey ñu nekk ay jeunes di officialiser suñu chaîne am fi événement fii ci terrain basket bi yéen dama leen doon laaj yéen nan ngeen koy waajalee jour boobu est-ce que dégg nga jour boobu ñi di ko wax. waa dégg naa ñu koy wax nag bu soobee yàlla nag jour bi dinañ ko waajal bu baax a baax ñun ñëpp ñu fekkee ko yàlla nañ ko fekkee te tal ko macha allah. amiin amiin incha allah yaa ngi koy waajal bu baax. maa ngi koy waajal bu baax a baax. noo koy waajalee yow noo koy waajalee. ah xanaa teew rek wax xale yi ñëpp teew rek waaw ñu waajal ko ñëpp xam ko mu barkeel waaw yàlla na barkeel. amiin incha allah yàlla na barkeel kon yàlla na barkeel daal ñu dem continuer doxantu de acca nañ waa kay salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi na nga dem. maa ngi fi. sëñ oto la xanaa clando la. fii oto lépp la. seen oto la seen oto bi. ah suñu oto la. kon neex na. dégg nga chaîne boobu di KS TV. waaw KS TV maa ngi koy saaneen saa di ko. lu nag xew-xew boobu. le 8 loolu du yomb lu rëy lañ koy def quoi boobaa incha allah. lu yomb de yow noo koy préparé. moom maa ngi koy préparé lu rëy moom. waaw maa ngi koy préparé hardcore plus dëgg. waaw kon loolu la merci bien. sëñ bi noo def. maa ngi fi rek ça va nii. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax kay. waaw yow li mu sutee bëri na di wala man maa gàtt rek. yaa non demul noonu sax. ba tey ñu ngi waajal le 8 KS TV tey def déplacement am ñu daal def suñuy balade naturellement nous rek la jeunesse autrement ñu leen di laaj yéen nan ngeen di préparer événement. waaw ñu ngi koy préparé moom ñu ngi koy préparé parce que kii bi moom ñu ngi koy suivre si YouTube bi di ko suivre si Facebook bi si yeneen kii surtout réseaux sociaux yi ñu ngi koy waajal bu baax moom le 8 moom du yomb moom ñu ngi koy waajal. kii xam na KS TV bu baax de yow foo woon. waaw bu baax KS TV xam naa bu baax yàgg naa leen suivre mooy loolu waaw leer. tey lan nga gis ne moom la ñu war a améliorer ci bés bi. waaw may comme. déet bul maree waaw xam nga yeneen chaînes yi ñun yeneen différence la ñu am ak yeneen chaînes yi. waaw mbay comme lu ma la expliqué rek ñu ngi koy suivre yéen a ngi def daal li ci li doxal dëkk bi daal yéen a ngi ko ci wane mooy loolu daal waaw. waaw kon macha allah kon RV bi le 8 la avec la jeunesse autrement ñu démarre rek. salaamaaleykum. maaleykum salaam. noo def. maa ngi fi. noo tudd. man Momo Samb. Momo Samb. yaa ngi waajal le 8. le 8 waaw. ak waa KS. waaw du yomb de waa KS. du yomb de ah. waa lan TV. waaw. kon yow xam nga bu baax. xam naa leen kay. waa aja le 8. grand na ngeen def. mbaa seen xaj du mattaate. fii grand baa ba taxaw fii. ma ne noo ngeen di waajalee le 8. daa wóoru caméra baa jege gën maa jege. mina seytaane rajo. noo leen di waajalee le 8. le 8 waaw di ko waaj rek comme ñëpp nuñ koy waajee. waaye parce que initiative bu rafet la. waaw bëgg a yëgati rek lépp luy mouvement bi ci kaw quoi. non war na toog parce que man moom ci lii laay liggéey à part rap.
damay rap waaw. may ñu tuuti freestyle ni. freestyle. ban genre. le 8 bi. waaw le 8 waa KS dañ leen di may rek ba le 8 ñu ñëw def bom. le 8. non bàyyi ba le 8 rek lépp. yaa ngi fa. ray kenn du rëcc. waxal waay di ray baaxul de. gannaaw la nga def. waaw maa ngi fi rek ça va non du defat dara. yow bu ma fekk leen. oh wuyaay wuy. non du def dara. xam nga KS. KS oui. xam nga ko bu baax. waaw. maa yaa ngi waajal lu bit. waaw maa ngay waayal bu wér kay maa ngay ñu koy waaj. événement la de. suñu événement la dara du yomb. ah. ni la ko sama copain waxee la. ray kenn du rëcc. bilaa. yow rappeur nga. non man pas rappeur mais xam nga damay kiif rappeur yi quoi. waaw sa waa sama copain la maa ci biir. seen mécanicien yi mbaa duñ ñëw rek. non mécanicien nag dañoo bokk si ñun ne. waaw su ko defee. RV bi le 8 la. waaw le 8 waaw nga fii soo jël man. ah mbokki internet yi yaakaar naa ne li ma leen indi tey ci balade daal neex na leen le 8 a ngi noonu événement bi seen événement la suñu événement la KS seen KS la suñu KS la macha allah ñu ngi leen di xaar le 8 février incha allah fii ci terrain basket bi bu ko kenn wutee animation yu amul fenn ay artistes fii macha allah ñëpp ñi ngeen xalaat ci artiste bi nga xamante ne rek macha allah dina def buzz dina fi ne ay. élection Miss dina fi am fecc dina fi am bale sax dina fi am yéen daal na ngeen ñëw ñu ngi leen di xaar bu baax a baax a baax a baax avec la jeunesse autrement RV bi le 8 la incha allah let's go.